asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar man la Ababacar Faye. d'accord tey ñu fekk la fii nga xam ne moom mooy ci nettoyage bi. ngeen ñëw yooyu ñëpp di ñaqal bi nga xam ne moom mooy du ma wax sax seen sëriñ. mais dama naan seen baay ndax da ngeen boole si njabootam. tey boo fi ñëwee encore une fois ban yëg-yëg ngay amaat. waaw xam naa dañuy sant yàlla bañ ko fekkee ay at fekkee waat ko ren fii dafa doon fa nga xamante ne fu spécial la si ñun buñ fiy ñëw dañ fiy ñëw ak yëg-yëg buñ fiy ñëw dañ fiy ñëw ak fierté dañ fiy ñëw ak kontante parce que kiñ fiy ñëwal moo ni toll suñu kilifa la suñu lépp la amuñu sag ci moom dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom dolli ko kattanal dolli ko sàmm dolli ko aar moom a Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha si hafizahullahu wa dawara góoru capitaine comme nuñ koy waxee waaw fii buñ comme liñ ci wax rek dafa doon benn lieu ba nga xamante ne lieu bu historique la suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko daan teewe ba si suñu góor gi kon buñ fi ñëwee war koo bale dañ koy yàkkamti lool waaw dañ koy yàkkamti torop ñu ñaan yàlla fekk ko ay at yu bëri incha allah. d'accord tey bu ñu demee ba mu mel ni yéen kase wéetatoo leen ci liggéey bi. bu demee tey ba mbokk murid yi di fi ñëw. Baye Fall ñëw di fekk seen jafe te yow loolu. nan nga gisee loolu yow en tant que Moussa Sy. loolu c'est une fierté xam nga ñun ki ñu am dafa yaatal moom lépp ma yaatu bâche bi boo toogee moom rek bu toogee da ngay gis li koy wër ci njabootu Cheikhul Khadim kenn xamul ni mu toll sant Mbàkke jóge Touba ci ñu mbokk chrétiens yi ñoom ñëpp dañ koy entouré ci biir bâche am kon tey jii bu ñu gisee ñeneen bokk ak ñun jotaay bi comme suñu mbokk Baye Fall yi nga ko waxee nii di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu nekk yor seeni bagage di segg ay café jàpp ci liggéey beeg yooyu dañ koy sante yàlla waaw mais yaatal baa ngi jiitoo ci suñu kilifa kon ñoom bu ñu ñëwee bokk seen ëtt la ñu ñëw seen ëttu kilifa la ñu ñëw loolu c'est une très grande fierté wax dëgg yàlla. la moo la gën a marqué ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu mariage ci ban moment ngay gën a sentir sa bopp ci li nga xam ne moom mooy ci. waaw man bu ma xësee ba wàcc rek bu ma gisee nit ñi yëpp mobilisé wu foofu looloo ma gën a marqué avant may def dara ndax damay gis ne lii fi teew ñëpp man la bu ma nee man la parce que ñun ñëpp dañoo bokk benn objectif ba nga xamante ne moo ñu tax a jóg objectif bi mooy ñëw nettoyer ëtt bi nga xamante ne suñu góor gi fii lay teeree yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp yàkkamti bi bés bi ba mu teew ba ñu dégg kàddoom boobu yaa rasulallah ñun ñëpp loolu la ñu wóor ne bés baa ngi daw di ñëw kenn ku nekk si ñun yàkkamti ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah. tey boo ñëwee ba jàkkaarloo ba yegg ci biir gàmm gi. ban sentiment ngay agi ban yëg-yëg ngay am. yegsee bañ ne rek góor gi yegsi na ba toog tey. lan ngay yëg moment boobu. waaw sentiment de fierté wax dëgg yàlla parce que ka nga xamante ne amoo kudul moom yëgoo kudul moom parce que moom wax dëgg yàlla. buñ ko gisul nataalam rek buñ ko rombee ci oto ñu taf ko ci oto rek dafa am lu mu ñuy def bu ñu gisee nag ba nga xamante ne moom sa personne physique moo taxaw jàkkaarloog ñun ci écran yi partout ñun bu ñu toogoon quelque part sax gisuñu ko nañ dégg baatam rek c'est une très grande fierté dañ koy ñaanal yàlla suñu borom kattanal ko yàlla suñu borom sàmmal ñu ko aaral ñu ko laqal ñu ko fu loxo yàq yeggul yokk fanam wëral cëram moom ak capitaine am ba wax dëgg yàlla ak njaboot gi yëpp amuñu ñu dul ñoom wax dëgg yàlla yàlla ñu leen yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. depuis kañ nga commencé gàmm si. waaw depuis que ñu doon ay xale yu ndaw. ban gàmm moo la gën a marqué. laaj nga ma lu doy waar nag gàmm yëpp marqué nañu gàmm bu ci ñëw da nga naan bii moo dàq waaw gàmm boo ñëw rek da nga naan bu ren bi moo dàq mais bii ñëwaat. da nga naan da ngay fàtte bu daaw bi ndax bu ren bi moom ni mu ñuy def la daal
waaw ni mu ñuy def la gàmmu yëpp daal macha allah. man dama lay laaj ndax mun nga xool sëriñ ndax mun nga ko xool ci bët man mii dèjà man murid laa. Mhm. mun ma ko xool ci bët parce que su ma ko xoolee samay rongoñ dox parce que li may yëg ci moom moo tax. loolu bëri nga ciy morom man munuma ko en toute honnêteté bu ne ma jàq ci bët ma xool ko munuma ko waaw boobu fu ñu même télé bi sax bu ma koy seetaan nii ba bëtam gii mu mel ni ku ma xool nii damay sëgg ndax fa mu toll ci man la wallaay mënuma koo fixé xool ko mën naa koy xool nii muy wax ni mais bu pour regardam tourné ni bu xawee croisé ak sama bos rek moomatuma sama bopp fa mu toll si ñun la te li ma la wax nii ba ak Moustarchidine bu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk boo ko tàllaloon micro yi lii ma la wax moom la lay wax dëgg yàlla moom fa mu ñu toll moo sori lool si ñun moom daal yàlla ñu ko yàlla fayal rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf merci bien